boole ko fexe ba doom yi deetuñu jariñ bàyyi ndax yaay yi gëm loo leen loo xamee tu dëgg boo yoree ñaari soxna ñett daanaka loo yëkkati naa ko jox paa bi mère bi ne la loolu ëpp na ndax mi ngi sóoraale ne boo ko joxee wu jëm yee rek la koy joxaat wala ñu xamal ne la sa baay damaa bañ toppatoowuma diw mee nangam ak nangam ba am na gone yoo xam ne am nañu wërsëg waaye mënuñoo jariñ seen baay. ñëpp ñu may ko àddiyee déglu ndax lim am yéene ci waxtaan wi man koo sotal bisimilah sëñ Ahmadou ngay dalal ak jàmm. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyi alkarim sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci siyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal Daarul Xuddus di Sëriñ Ahmadul Muxtaar nekk ci bopp njabootuk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu ñaan suñ borom wannu kiimaanu gudd fan ci jëmmam di ziyaar bu baax Sëriñ Abdourahman Gaynde Fatma nekk ci bopp njabootuk kër Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di ziyaar bu baax Sëriñ Moustapha Mohamed ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mbacké Soxna Lo di jiital nuyoo yi ak ziyaar yi nag ci kilifa ak jataay bi Sëriñ Jili moom Sëriñ Mbacké Madina ak Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Mbacké Muhammad di ñaan suñ borom dolli leen a sàmm dolli leen a aar defal leen wér ak wërsëg wu yaatu ba li ñu yéene suñ borom defal leen ci lu kawe seen jot barakat Cheikhul Khadim di ziyaare bu baax waa section bi ñëpp góor jigéen mag ak ndaw noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam noo ngi leen di ziyaar ci weeru koor wi di ñaan suñ borom mu nangul na ko nam bëgge ku ko ni jaamoo barakat Cheikhul Khadim di rafetlu jataay bi ni mu tëddee ak itam fàttaliku yiñ ci def tam jëm ci ay bokk yoo xamante ni nii dañ cee jeexal seen doole ba dellu ci seen boroom jot ñu delluwaat ci yërmande yàlla bàyyi fi ak njaboot bàyyi fi itam ñenn ci ñiñ àndaloon di liggéey loo am solo la ndax sëñ Moussa daf daan wax ni ku la yemalewut ak kenn boo ko yemaleek ñëpp mu gën laa gore te ñoom jaay nañ seen deret ndax kër gi seen xam-xam seen ñaq seen doole lépp def nañ ko ci biir kër gi loolu buñ fi jógee suñu xel du jóg ci ñoom di leen fàttaliku loolu daf ni soññi ñun ñu toll ci yëngu ndax mbir mi nag kóllëre rekk la bu dee ku dem nu fàtte la deetu jar ànd bi deetu ko jar ndax ala kulli xaalin dem dana am te dem nag daa laaj ay taxawaay gannaaw bi ba keroog ñu leen di fekki te mooy ñaan loolu moo ni xamal ni mbooloo mi fàttewuñ ña jiitu te dem bàyyi nañ xel itam ñi ñu seqal liggéey bi loolu it dana tax mu soññi njaboot yi bokk ci kër yooyu ñu gën a laxasaayu te xam ne liggéey bi yàlla rekk la bu doon àdduna nëga ni kenn waxatu ko kon noo ngi sant bu baax a baax ci taxawaay yooyu yi di ñaanal bokk yooyu yi dem yërmaande suñu borom akum njëggalam di ñaan bu baax a baax itam ñi fi des yàlla na leen suñu borom gàttandu te defal leen tawféex ba li ñu bëgg suñu borom defal leen ci lu kawe njort barkeb Sëñ Tuubaa di ñëw rek ci tomb bi bokk yi wax bëgg nu laabirante ji bëgg nu fàttalante ci bëgg nu soññante ci muy tomb bu am solo nag boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax rawatina nag ñi ko moom muy soxna yi ndax dafa am taxawaay bu am solo
boo xamante ni buñ ko taxawut dafay jeexital ci njaboot gi. suñ borom dafa lëkkale taxawaayu jigéen ci biir néegub sëy ak njaboot, te xëy na nin ko war a xamewuñ ko noonu, ba tax na ay lakkin yu bare bari di judd di feeñ ci njaboot gi, te dara waralu ko rek lu dul taxawaay yoo xamante ni na mu demee warut woon a demee noona. bu ko defee itam dana am njariñ ci góor ñi, ndax suñ borom daf noo boole ak jigéen ñi nu war a mottulante ci kaw ak dund. bu nu comprendre wut dund gi du sotti, te ay lakkin rek lay indi, ndax ab société lañ bëgg a former boo xamante ni soxna la ak borom kër. société boobu yi nag bénéfice bi doom la, bu doom yàqoo mooy dangaa perte. te kon li yàq njaboot ñun ñëpp war nañ koo xam ba man koo moytu, mooy tax njaboot gu sell suñ borom man nu ko wërsëgale ci biir ànd boobu yi nuy ànd. nu gis ni taxawaay yi nga xamante ni jigéen war na koo bàyyi xel bu baax a baax, ñàkk gaa bàyyi xel la muy jur du neex a réparer. moo tax ñu ni jigéen ju mag joo gis bu la neexee mën nga koo wooye ndey réccu. jigéen ju mag joo gis mu dugg ci biir néegub sëy ba màggat, su la ko waxee ak bu la ko waxut réccu na. bi njabootam màggee su fekkee ci lu baax la ne woon réccu na lu ko ca tee yokkoon lim doon def. su fekkee itam daa nekke woon ci bakkanam di ci sëy, réccu na lu ko ci dugaloon, ndax ni njaboot gi mel. ndax suñ borom daal lëkkale biir néegub sëy ak njaboot. moo tax war a bàyyi xel bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni jigéen war na koo taxaw, ak taxawaay yi nga xamante ni société bi war nañ koo taxaw ngir jàppale soxna yi ba njaboot gi mën a mel nin bëgg. ndax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daf daan wax ni li fi nekk liggéeyub ndey mayewu ko, waaye dee su ko jox ku ndeyam liggéeyut. kon jigéen war naa góorgóorlu bu baax a baax. am ku doon laaj Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, doon ko laaj ni ko ñaanuk wàlliyu ak liggéeyub ndey lu ci gën. ñaanuk wàlliyu ak liggéeyub ndey. sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlliyu ba mu di ko ñaanal. kon jigéen war na am taxawaay bu baax a baax ba mu war a taxaw. Cheikh Mouhamadul Fadel moom sëñ Tuubaa daan wax ni wàlliyu yaa ngi ni fees dell jaww ji, waaye ndey ju baax juñ mën a jaar ba wàcc lañ gisatut. loolu itam jigéen ñi war a soññaat seen bopp. boroom cër yooyu yi ñu fexe ba doon seen waajur yi jigéen. ñi fi dikk ñu baax ñëpp ay jigéen a leen fi indi, waaye ñi fi dikk te yor ma neen melokaan it ay jigéen doo nga leen fi indi. kon liggéey yi wuute na. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Abdoul Ahad moom sëñ Tuubaa daan wax ni ñaar ñu bokk lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko, ka ca des kañ koy jiñ war naa góorgóorlu. te doom lu ci sikk kenn du tudd baay ba, ndey ji rek la ñuy tudd. kon ndey war naa góorgóorlu bu baax a baax. loolu yi nag moo ñuy dugal ci ni kon bu ñuy tànn, bu ñuy samp danoo war a tànn, waaye du loo jot jël. sëñ Basiiru moom sëñ Tuubaa daf daan wax ni portaatum soxna poñax tiitum doom. portaatum soxna kon dafa am ay principe yoo xamante ni moom la lislaam teg ci ñu war caa jël jigéen ngir mën a séq ak moom ak njaboot. loolu mooy tax ni nga bëgg sa njaboot mel ni jikko yi nga soxla ci moom faaw nga dawtal sa bët nag ci biir société bi ba gis famille boo xamante ni jikko yooye mi ngi ci ñoom, nga jël fa soxna. sun borom mën naa dogal mu donn ci jikko yooyee, ndax jikko sédit la day rogalaat. moo taxoon wala fii wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur.
kon dañuy tànn faaw ñu tànn kon doom dañ koy préparer ci wutal ko aw askan, dañ koy préparer itam ci faggul ko ay jikko, dañ koy préparer itam ci yar ko. waaye boo xasee xaar ba doom ji juddu nag mel na ni tëna la, ndax finition ca des. ndax bokk yi kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam dong la niru na. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. loolu moo tax ñu ni am na ko amoon doom andil ko kenn ci boroom xam-xam yi, ñenn ñi dañoo wax ni yonent bi la, waaye ñeneen ñi ci des ni ab xakim la ko indiloon, bëgg mu yaral ko kooko ni ko kii yar ko weesu na. ni ñuy def rek am doom mu toll ci dal jàng nga yot ko kilifa wala sëñ daara ni ko mi ngi noonu, mu delloo ko ni ko kii yar ko weesu na. mu amaat doom ja fer rek mu boole kook lay taaye indi ni ko kii daal la bëgg nga dimbali ma ci moom, man dal ni nga mel neex na ma. mu wax ko baat ba mu ko waxoon ci bu njëkk ba ni ko kii itam yar ko weesu na. kooku nag ni ko yaa ngi muy bëgg a jaaxal, andi naa fi ko dal toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na, ma indiwaat fi koo xamante ni nii bis bi mu feree del seegut nga ni ma yar ko weesu na. mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon wax ma tànnal la ndey ja. kon ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbale yarub doom. boo ci xasee échec nga mënatoo am résultat. kon faaw ñu xam mag ñi fan lañ tegoon seen tànk ngir mën a samp ab foyer boo xamante ni dana am meññet mu ca juddoo mu am njariñ, amal njariñ seen bopp, amal njariñ société bi. loolu moo doon temu waxtaan wi. waaye ñu xool lu jiitu lislaam di ñëw jigéen ñi yan taxawaay lañ amoon, ndax dafa am ay lakkin yuy am yoo xamante ni ci prox ndollu jigéen ñi lay jaare. loolu nag bu fekkente ni société bi taxawu ci ngir saafara ko, yàqu gi du neex a defar. loolu moo ma tax ñu mat a bàyyi xel bu baax a baax. te démb jigéen société bi bàyyiwu ko xel, joxu ko itam benn wàccuwaay. kon jigéen ñi war nañoo xam fan lañ nekkoon démb, xam cër bi leen lislaam sédd, xam itam nag noonu fi ñu jëmee suñ bopp, nga xam ni suñ bakkan lan topp ba àgg foofa, ba xam ndax dañuy dëpp del siwaat fi nu lislaam cëraloon wala dañuy topp suñ bakkan rek di nañax di dem. ndax lenn lu ci nekk am na lu mu jur. boo ko defee nag li suñ borom di wax muy borom xel yi, afala taxaqiluuna, ndax du ngeen xellu, mooy ndax doo jëfandikoo sa xel nag def analyse. afala tafakkaruuna, ndax doo fàttaliku jaar-jaar yi nga am ba xam soppiku jot na wala déet. ndax yu bare bari ñu gis ni bu ñu delloo ci démb danañ gis ni jigéen amut benn wàccuwaay boo xamante ni ñi nekkaloon di dund ci jamono jooju séddoon nañ ko. cër yu suufe, cër yu doyadi, yu xeebu lañ leen jàppe woon laata lislaam di ñëw. téere yi nettali nañ ci lu bare ci seeni taxawaay. li ci jiitu rek mooy ñàkk leen a considéré, nga xam ne duñ leen laaj xalaat ci dara, te nun leen neexee lañ leen doon jëfandikoo, te duñ ko sañ a bañ. muy ci lu jiitu lislaam dara lu jigéen amoon na, comme ni ñuy jaayee gàtt, nga xam ne dañ leen fay dajale, soo soxlaa da ngay dem dugg di jox ci seen biir ba gis ba nga bëgg nga jënd dem. boobu wàccuwaay bu ko gën a suufee amut ci taarixul basariya. mu amoon itam beneen wàccuwaay bu suufe, mooy soxna yi nga xam ne sa waajur wu góor a leen yor, bu dëddoo àdduna ku ci dut sa yaay boo ko soxlaa mën nga koo jël. loolu itam kenn xamut lu mu doon ci ab ñaawaay ak salte, te loolu amoon na.
mu bokkoon itam ci fi leen société bi doon xaar mooy saa yu ñu amee ngànt dañ leen di génne kër gi yóbbu leen ci barab ber leen fa ba ñu laab door a dellusiwaat ci biir kër gi waaye ngànt li moom duñu bokk na ci biir kër gi. loolu itam aw jàppin la wu doy waar wu xeebu loo xamante ni nii société bi doon na ko bàyyi xel jigéen ñi. amoon ci itam ñoo xamante ni nii li ñu gën a bañ ci seen àdduna mooy jur doom muy jigéen nga xam ne buñ amee doom ju jigéen fan yooyu dañuy daw grand place ba duñ fa jaar ndax am kersa ak amu naqar. wa isa busira ahadum bil unza salla wajhu muswadda sun borom ni day ñoom day ku ma ci jox xéewal doom ju jigéen nee na da ngay gis kanam gi ñëgg mu am naqaru xol ba fam daan farakante sax du fa nangoo dem ndax kersa ndax doom jigéen. lu tax mooy boobu arab yi lu leen naqari ci jaasi lañ koy faje te jigéen mënta xeex te booba itam buñ la notee ci jaasi dañ lay jàpp nga doon jaam te ñoom booba ay góor lañ ci juddu ak njaam dara lañ ci waxut dañuy dem ba jeex ñu ni jigéen daan néew doole mënta xeex te consommer rek lay def du produire dara boole ko buñ ko jàppee sab der yàqu loolu taxoon arab yi bañ doom ju jigéen nga xam ni foofu lañ ci tolloon àgg ci doom ju jigéen bu juddoo dañ koy suul bu juddoo rek doon jigéen duñ ko may fu màggee dañ koy suul bu ko yaayam dee nëbb ba màggit buñ ko jekkoo danañ ko suul. wa idal mawudatu suilat yàlla ni leen bu ëllëgee doom yooyu yi ngeen doon suul danaa leen laaj ba xam ban bàkkaar lañ def ba tax ngeen teg leen nattuy rëy yooyu. nga gis ni loolu moo doon dox ci jaahiliya. Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu duggee ci lislaam doon nañ ko laaj ni ko lu la gën a naqari ci sa dund ak loo xamante ni moo gën a xoromu ci yow sa dund nga def ko. Omar ni leen ñaar yoo xam duma ko fàtte mukk. ñu ni ko ban ci mu ni sama doom ju jigéen te ku ne xam na doom ju jigéen ni muy taqe baayam doom ji taq ko lool doon jigéen. Omar yóbbu ko ci àll ba fas ko yéenee sóor nee na bi may gas pax mi suuf si taq sama sikkim bi mi ngi ma koy faxasal te pax mi bu paree doom ji la ciy def te booba ma ngi ci al jaahiliya boobu gëmagut ba lislaam ñëwagut. nee na loolu mooy li ko gën a naqari ci àddunaam nga xam ni waxtu wu ci nekk xelam a ngi ci maanaam doom ju mag joo xamante ni gasum pax suuf si taq mu leen ko faxasal ndax ñeewante la teew bu sa pexe jube mooy bu paree pax mi moom nga cay suul ba keroog muy faatu loolu xol mënu ko fàtte. ñu ni ko bu gën a xoromu ci yow mu ni ci jaahiliya ñoom ñëpp dañoo amoon ay yàlla ci kaaba gi muy seeni yàlla yuñ tabaxoon di ko jaamu waaye booy tukki nag da ngay wut tàndarma tabax ci yàlla ju ndaw def ko ci sab saak yóbbaale ko ngir di ko fàttali ko yàlla ja nga bàyyi ca kaaba ga. Omar nee na muy dem nag ab xiif dab ko mu kët amul dara lu mu lekk ne mu ni xaaral léegi mu àbb tànk bi léegi bu delsee tabaxaat tànk bi ne noonu la def ba lekk yàlla ja ba mu jeex ndax tànk bi reggu ko loxo bi reggu ko ba mujj jëmm jëpp la mujj lekk. mu ni loolu daal moom xoromu woon na ci moom ndax bañ koy def dañ koo gëm jàpp ne dara la te ginnaaw buñ duggee ci lislaam xam ni ndekete liñ doon def tekkiwut dara du tus ak réer dekk la. nee na loolu mooy li gën a xoromu ci ak dundam. kon nga gis ni jigéen ñi am nañ wàccuwaay bu leen société bañ dajeloon di leen xool bët bu mu leen doon xoole waaye itam ñu gis ay yàqu-yàqu ci société bi yoo xamante ne ni ci seen buntu lay jaare ndax subhanahu wa taala bi mu nu bindee ñaar ñi nu meññi mooy xaadama ak xawa dëkkal leen àjjana iblis di dafi pexe ba génne leen fa pexe ma ci awa la ko jaare moo nu indi fii suñ borom tëj nu kaso
kaso nag buñ la fa tëjee da ngay góorgóorlu ba motif ba nga defoon ba tax ñu condamné la doo ko defaat boo ko defee ñu mën laa libéré waaye boo fi defee motif bu gën a garaaw ba nga fi defoon kaso bu gën a tar lañ lay yóbbu. ñu gis ni itam ni sunu boroom ni mu farataale woon ci bi doomu aadama bareegut ñaar ñooñu ne fi Xawaa day seex góor ak jigéen suy amaat doom day seexaat góor ak jigéen boo ko defee dañuy jël seexub kii jox ko góor kële jël seexub kële jox ko góor kii bi ñu agsee ci Xaabil ak Xaabil nag kenn ki ab seexam dafa ñaaw moom mu ni ala mikk moom seexub bu ñaaw bii du ko jël seex bii nga xamante ne ni moom la seexool tem rafet moom lay jël ba ca la sukkandiku rey mbokkam moomee ñu ni kon pexe mi tax ñu jëkk a rey nit ci kaw suuf ci jigéen la soqi ko muy problème mu taar ba léegi taar dafa posé wu mi ngi ci société bi neexu fee jële ñu gis ni itam ni yonent yàlla aadama rankoñ yim jëkk a tuur ci àdduna jooy ni doomam ju jigéen a ko jooyloo ñu ni kon jigéen a jëkk a jooyloo baayam loolu itam di ab défaut boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax mu itam doomam ju jigéen a jàpp loxoom jëkk a jàpp loxoom wañ ko ba mu tëdd ci gannaaw loolu itam doon jafe-jafe boo xamante ni jarul warut jërëjëf diggante waajur yi ak njaboot gi. ñu gis ni itam ni boroom xam-xam bu ñuy wax Bersis boroom xam-xam la bu yaatu boo xamante ni bu daan toog di waare lu ëpp junni nit danañ ko wër di bind li muy wax ngir jariñoo ko ba tax ak ragal yàlla may ko mu dem ci àll ba beru dëkk fa dëkk ci àll ba ndax bëgg a mucc ci nit ñi biir dëkk bi am xale bu jigéen bu rafet bu fi nekk saytaane sadd ko muy daanu fuñ ko yóbbu duñ ko mën a faj ba bis ñu ni nañ ko yóbbu foofu ndax moom mu tane bañ ko fa yóbboo mu tane waaye bu ñëwaatee ci dëkk bi saytaane duggaat ko mu tàmbaliwaat mujj saytaane jox leenum xel ni leen waaw léegi ginnaaw bu ngeen ko yóbboo fu moom mu tane te su ngeen ko indiwaatee fii mu daanuwaat te ngeen ko fa bàyyi xel mu rafet la ndax moom mën na koo faj te moom daa bañoon ba bëgg a mucc tax mu beru ñu bàyyi ko fa saytaane di ko wan nag ko wax ni ko xale bu mel nii bindam bi mel nii teint bi mel nii taaram bi mel nii ko yàlla binde yéen ñaar dong ba waaj a jote ak moom xale ba jële ci ëmb léegi nag saytaan yi ñëwaat soppaliku nit nag ni ko def nga njomme yow da nga bàyyi woon nit ñi ndax bëgg a wéetal yàlla topp sa bakkan di com-comi ba lor xale bi léegi yow nit ñi bu ñëwee loo leen di wax waa ji loolu def problème ci boppam saytaan yi jox ko conseil ni ko léegi ginnaaw moom kenn mënu ko woon a faj buñ fajee buñ indee fii buñ delloo mu kii rey ko bu ay bokkam ñëwee nga leen daa faatu te danañ ko gëm ndax ginnaaw wopp ji moom du wér day tànneek kii rek boo leen ne dafa faatu danañ ko gëm mu rey ko daat koy suul bokk yee ñëw mu wax leen ko ñu gëm ko saytaane soppali ko nit kar bokk yee ni leen yéen a ñàkk fayda seen mbokk mi faatu na rek ngeen gëm ko du ngeen ko seet ba xam lu ko rey biñ ko seetee fekk ni daa laxasu daa am lu ko topp nga xam ni kooka ca loola la sukkandiku ba weddi yàlla ñu organiser concours weddi yàlla mu jël jël première ba loolu pexem jigéen moo tax ñu ni jigéen yàqut lislaam waaye fu lislaam yàqu jigéen fekk na ko nga gis ni dooye dig jigéen ak woyof boppam àggoon ci dëkk bi bu fi boroomu tur wàccee wala boroom jëmm ju am daraja lii gone yi wooye léegi star bu wàccee ci dëkk bi jigéen ñi dañ koy jëkkante
même borom kër yu ñàkk fayda yi sax dañ koy jëkkante ngir abal ko seen soxna mu fanaanoo ko jàpp ni bu ca amee doom dana mel ni moom. loolu doye di jigéen àggoon na foofu ndax booba ni ñu bëggee nit ku am kàttan ku am jëmm, ndax la xewoon jamono jooja mooy jëfandikoo doole, ku amul doole bokkoo. moo tax buñ gisee koo xamante ni nii taay bi fa tabarakallah du ñu bëgg dara lu dul jox ko seen bopp. ginnaaw yu doye di yooyu yu am na, loolu ci jaahiliya la ak réer la, ñàkk dund seen diine, ñàkk xam fu ñuy teg seen tànk moo taxoon ñoom ñuy dund loola. bi yàlla yónnee nag sallallahu alayhi wa sallam ngir mu xettali ci doomu aadama ci jafe-jafe yooyu yii mu nekk, ndax wet googu jigéen ñi rekk la, waaye teewut góor ña ñoo nga yoon ci ay problème yu dul jeex. giir yi nekk ci ay jafe-jafe, ci xeebante, ñàkk mën a ànd, xeex bu du dakk, toppante ay intérêt, sàngara, carte damier yu ñàkk fayda yooyu ci la société bi newoon. bi suñ borom nammee nag lampum njub feeñ, maanute dox ci kaw suuf, kenn ku nekk ñu jox ko cëram, jox ko wàcc waayam, la yebal seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy lampum njub. innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, mu ni suñ borom dafa ma yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko. tedd ngay jikko nag ca njobbaxtal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. suñ borom joxoñ ñu ko nag ni nu mooy santiyon bi, roy leen ko. moom rek la nu yàlla wax ni lu mu leen wax na ngeen ko def, lu mu leen tere bàyyi leen. moom la nu yàlla wax ni su ngeen bëggee mel ni ma neex roy leen ko. kon mooy échantillon bi. moo tax Sëñ Tuubaa ni la huwa naasu wal mizaan. buñ ne nit sallallahu alayhi wa sallam la, buñ ne nattukaay bi nga xam ne moom la ñuy peesee ba xam mat ga li nga doon wala mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. moo tax huwa naasu wal mizaan. bi mu ñëwee nag la jële ak doomu aadama ci dundinu bàyyi ma bi mu doon dund. lislaam jox leen cër yu rëy yu am doole, sedd leen itam cër bu mu seddut kenn. te loolu jigéen ñi war nañ koo xam, bàyyi ko xel bu baax a baax. la ca jiitu mooy war ma ji la lislaam jox ci sa jëmm. nit amut lu gën boppam, te ku wàcc sa bopp nit ñi joggi la. lislaam jox la war ma ju rëy. la ci jiitu mooy ak col, mun la bu mu gàtt, bu mu xat, bu mu yaraax, ndax yooyu yëpp buntu yabeel lay ubbi. te lislaam daa bëgg nit ku diiñ, nit ku am dignité. moo tax mun la bu mu gàtt, bu mu xat, bu mu yaraax. modèle boo koy ñëw moom lislaam waxu la bu mu niroog bu góor rek ba ku la seen jàpp ni góor ay ñëw, bu dee góor it bu mu niroog bu jigéen ba ku ko seen jàpp ni jigéen ay ñëw. foofu rek la ci wax. loolu lislaam mi ngi lay sàmmal sa orma ci sa jëmm. saax-saaxee gi nga xamante ni moom la société bi doon saaxee ci saa yu bëggee jëfandikoo, léegi lislaam ni kenn amatul droit jël jigéen te fasuñu ko ci ab sëy. sëy bi lislaam daat koy ordole kilifa, mooy day am kilifa, muy baayam wala kiñ ñu wax ni moo yor sa kilifteef, nga xam ne société bi reconnaître na ko. lislaam indi ak can, faaw ñu làmb ci suñ poos dara firndeel loolu yi ñuy wax, ndax nit ñaari lu mu bëgg dana ca nangoo def alalam. lislaam indi ay seede ñoo xamante ni ñooy témoin li ñuy def, ba bu ëllëgee bu ma leen séenee ca mbedd ma duma ci ñaaw njort. kon lislaam la nga lay sangal sab der, maa nga lay protéger ba déetu fuñ la fekk rek mën a wañ sa loxo jaarale la fu la neexul. nga xam ne yooyu bu amut sëy mënta am. la nikaaha illa bi wali, jigéen mënta maye boppam déedéet.
kilifaam moo koy maye li fekk bàyyi ma ngi dund nag bàyyi ma yor kilifteefam wala keneen ko bàyyi bi jox kilifteef gi mu wuutu ko ca mooy kum ko bàyyile rek kooku mën na ko bu fa bàyyi mu nekkul nag famille kër baayam ña yor baatu askan wa te bokk ak baayam ñoo koy loolu lépp li ci lislaam jublu mooy protéger lislaam xaraamal jigéen ñi sa bàyyi yoroon amoo droit denc ci kenn loolu lislaam daf koo xaraamal daf koo tere itam jigéen ñi nga bokkal nga xam da ngeen a bokk ndey wala ngeen bokk baay lislaam daf koo xaraamal mag ñi daan ko tënke ni booy takk soxna maag baax na maag baaxut sunuy baax na waaye maag moom baaxut maag mooma bokk ndey baaxut maag mooma bokk baay baaxut maag yaay ma bokk jenn ndey baaxut maag yaay ma bokk benn baay baaxut sunuy bàyyi bokk baax na sunuy maama bokk baax na moo tax mag ñi tënk ko ci gàtt ngir société bi gën ko mën a xam ñu ni maag baaxut sunuy baax na loolu lépp ba tere sax ñaar ñu bokk nàmp te léeg-léeg jigéen ñi di ko faral di def nit bàyyee la doomam mu maase ak sa doom mu commencé jooy nga jox ko sa ween booy ba ngeen xàmme ñaar ñoo ñii ni seenub sëy ba ilaa yawmi diin xaraam na ndax ñoo bokk menn meew muñ nàmp l'islam day considérer ñoo bokk ndey loolu lim ci jublu rek mooy protéger jigéen ñi valoriser leen ba ñu xam tere itam boole ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi nga boole leen l'islam daf koo tere ndax da ca bari ay danger yu ca mën a juddoo ci féewaloo ak ñàkk bokk ay gisin yooyu yëpp mu jublu ca protéger tere itam jigéen mu am ñaari boroom kër benn lay am li fekk sëy baa ngay jub bu sëy ba noppee jub nag mën naa divorcer bu divorcer itam nag am na lim bu ko lislaam may boo xam ne moom lay toog ba lim ba jeex bu sëy ba defaruwaatut sañ naa dem seeti kaneen ku mën a sëyal moo tax mu ni bu jigéen tasee ci ab sëy na toog ñetti laab maanaam bu toogee ñetti weer yoo xamante ni weer wu ci nekk gis na baax ba mu set mooy idda ji mat na kon léegi li lislaam di considérer mooy fa mu jógee dara topp ko fa l'islam li muy contrôler rek mooy dafa fonk famille te bañ mu jaxasoo mooy nit am doom ba pare ñuy laajte ko mu doon ku ko jur moo tax mu ni bu nit jógee ci buumuk sëy na toog ba gis régal ñetti yoon mooy biiram dara nekku ca kon sañ naa sëy yi faneen bu boobaa doom ci kenn du laab-laam le ndax ci sëy bu njëkk ba la bokk wala sëy bu mujj bi la bokk te loolu fonk gi l'islam fonk sëy moo ko def aco kon ñu defaru julli suñu paree àggale waxtaan wi incha allah bismillah kon ñu sof suñuy kàddu fi ñu ko bàyyee woon te mooy wax wàccuwaay bi nga xamante ne ni l'islam sedd na ko jigéen ñi ci protéger leen ak jox leen seen place ci société bi muy wàccuwaay bu am solo waxoon naa sànq ci pas-pas bi nu muy demee muy dana am kilifa dana am ak can dana am ay seede kon doon deesu ko nëbb ndax l'islam daam lu mu ci bañ wutal ko it ay sart yoo xamante ni nii mooy tax sëy bi wér ginnaaw pas-pas bi bu yooyu amee jigéen mën na faa toog ñeent yooyu yi l'islam wax nag su ci amee benn bu manqué te jigéen ji mënu koo muñ mën naa demander force di forcer mag ñi daan ko tënk ci wan naka sa mooy sarti sëy
mooy ku góor ki ngóor a ga na fa nekk. su fekkee dañ koo bëlëfee ba may ko soxna si te fekk nekku fa, bu soxna si mënta muñ dañuy firi sëy ba. su fekkente ni mën na koo muñ nag, ndax sëy du farata, bu ko neexee toog fa ci coobareem, waaye at daal lañ ko may waa ji faju ji bu wérut sañ naa takki bagaasam moom dem te du delloo dara nag. bi ci des mooy ab dundam ku góor ki la war, dund ku jigéen ki ku góor ki la war. dund bi nag lislaam néewut nay dunde nàngam, waaye da koy tënk rek ci li ëpp ci waa réew mi di dunde. dëkkuwaayam ku góor ki la war, koddaayam ku góor ki la war. loolu mooy wa nakasa waaw i wat la nafaxa kiswa sukkuna. yooyu bu amut jigéen ji sañ naa reculer, ndax yooyu ku góor ki la war. koddaay li dañ ne la jigéen at mu ne gën gaa néew na am ñaari ndobin, tënk ko nag ci tiise bu seer wala bu kemtalaay ni nga ko mane. dëkkal ko it tënk ko ci air plus nangam, waaye li tàmbalee ci baraag ba ci foofa loo ci am te nangu faa nekk ak yow. mooy ab sëy kon lenn luñ ciy bëlëfee lu lëndam amu ci, ñoo war a wax mu leer. mag ñi nag daanañ wax ni mën ngaa fen bañ may la jabar, waaye foo koy yore moo jafe. waaw ndax bu leeree rek day indi jafe-jafe, ndax sëy yaakaar la, yaakaar képp la. sëy yaakaar la, te bu yaakaar tasee nag yabel dugg. moo tax li ñuy wax war nay leer. ñu gis ni itam ni l'islam da ko forcé di maye, te léeg-léeg nga gis parents yi nag ci diw ngay dem mbaa nga abal ma kër gi, mooy da ngaa jàpp ni doom ji yaa ko moom. waaw parents yu bari loolu lañ jàpp, sama doom sama moo tax ñu jàpp ni ak moomeel la. doom ji nawle la buñ la dénk, ngay jaar ak moom ci fi yoon rëdd. waaye forcé di maye l'islam d'accord ci. sëñ Rijaal Sekk nag daan wax ni dee leen fiire di maye te bàyyi forcé di maye. dee leen fiire di maye te bàyyi forcé di maye. moo tax bu dee xale bu jigéen dañ naan nañ ko laaj aviem. dëgg la mënees na koo defal, waaye nañ ko laaj nag ba xam moom. ñu ni gone bu jigéen daa bari kersa, léeg-léeg boo ko laajee du tontu, day jooy. lislaam ni waaw léegi bu jooyee nañ seet rangoñ yi, mooy da ngay teg sa loxo ci rangoñ yi. bu rangoñ yi seddee waaw la wax, bu rangoñ yi tàngee déedéet la wax. rangoñ yi naqar day tàng, rangoñ yi mbégte day sedd. nga gis ni lislaam bàyyiwut benn détail. nun noo jàngiwut suñ diine, doo ko xamut. ca sarti fas ba sëñ islaam ni la imsaakun bi maaruf aw tasrixun bi ihsan. téye ko téye wuñ woon xam, mbaa nga libéré ko ci jàmm. waaye amoo droit téye jigéen sëy bi nekkatu fa nga lànk ni doo ko wacc ngir ni dama ko yar. bu fekkoon ni lislaam ay dox de moom lislaam am na position bu mu ciy jël. bu dee fii itam nag ci tribunal yi donc ngeen jëm di yéeg ko wàcc. waaye lislaam moom li mu la waxoon mooy téyeel ci lu nu xam. imsaakun bi maaruf aw tasrixun bi ihsan. lislaam moo xam ne la su ngeen amee ak jubóodiku ak ñàkk déggoo, moom am nay kilifa, yow am ngay kilifa, seen ñaari kilifa yi nañ daje ngir waxtaane ko, solution dana am. lislaam ni su fekkee soxna si daa féeteerlu nga bëgg koo yar, lislaam ni la néeg ba ngeen bokk biir néeg ba wan ko gannaaw. su fekkente ni nii xelam delsi na mu wëlbatikuwaat baax na. su fekkee xelam delsiwaatut nag am na foo xam ne lislaam sant na la fa dóor, waaye dañ la dóor bu mu doon dóor buy tërgën la aw yaram, bu mu doon buy damm yàq. maam bëgg ko xamal rek ni ko jàdd nga yoon. mag ñi sax dañ naan dóor moom bantu bale doy na ci. kon du luñ ca tàmm. mu wax la ni itam su demee nag ba mënu leen a ànd tàggali ko, waaye bu mer dikkee nag ba nga wàcc ko bu ko génne kër gi.
lislaam na la boo ko wàccee bu ko génne, bàyyi ko ci biir kër ga muy lekk ci njël la, waaye amatuluk ay yorut dépense ba keroog iddaam di mat. su iddaam matee te juboo amaat ci biir mu continuer toog doon ab sak di sutura, kenn du ko xamal dara. su idda ja matee nag te ak juboo amut mu jëli bagaasam te dem wuti beneen borom kër. waaye nun dañuy daal di fase léegi fatami woo say bokk ni leen kay yi jël bagaasam du fi fanaan, bala ëllëg ñu yappar waat topp ca gannaaw nan dama juumoo nag xawma lu ma ci dugal ak ñàkk fayda goog yi la lislaam doon bañal. moo tax mun la bi nga ko waccee bàyyi ko ci biir kër gi, parce que ak réeroo rekk la. léeg-léeg it nga gis jigéen ñi koo xam ne naan man kay ginnaaw wàcc nañ ma duma fi toog, dem balaa mataat weer ngay wutaat ñeneen ñu la defare naan man kay dellu ci sama sëy ba dong laa bëgg. mooy la lislaam santoon boo ko defoon wuñ ñu sutura googu du la ci fekk, nekk fa rek. yooyu yëpp wàccuwaay bi leen lislaam di jox moo tax. ak can manees na koo leb, man nga ànd ak sa doom di ko liggéey, waaye nag li feek wutaatu ko beneen soxna. waaye boo bëggee wutaat beneen soxna moom dañ na la fayal bor bi ba pare koy fay. yooyu yëpp lislaam lim jublu mooy sagal. bu njëkk ci lislaam ñëwagut jigéen bu bàyyee alal dañ koy booleeg alal ja donnu. bii nag da cee am wàll, bu ñuy séddale dañ koy jox mu denc ab cëram ba pare nekk ci biir cërub càmmiñam nag di ca dund ba keroog mu koy sob. loolu cër la bu rëy rëy boo xamante ni lislaam doon na ko seet jigéen. lislaam dij leen dinañ toog, waaye digal góor ñi ñu yor leen seenub dund. ngeen féetewoo yoral nu gone yi ak sàmmal na sunu alal, ak bu nu jaxasoo ngeen lijjantinu. loolu la jigéen di jariñ. jigéen day toog ci biir kër ga sàmmal la sa alal, yaral la sa njaboot, boo lëjee mu lijjanti la, ndax ñàkku ñu am xel am nañ ko. wàcc waay yooyu la leen lislaam jox. mooy waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil uula. maam nekk ci biir dëkk bi lambari fenn fu ci ne nga ni fa coos wane sabtaar ci bitti, loolu la lislaam di bañ, ndax buntu bi yabeel la. moo tax mu ne wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil uula, bu leen wane seenu taar ca bitti. bu fekkee ci biir kër gi la dañoo delloo bunt bi jigéen ñi comportement yi ñu yor ci biir kër gi garawut, ndax ci seen biir njaboot lañ nekk, ñi leen war a gis rek ka leen di gis. bu dee réewi naar yi dënd dañ ne dëgg ab jàlla bi la ñuy wekk fee ci bunt ba, jigéen juy dem ruugoo ko, boo ñëwaatee summi wekk foofa dugg tëj sa bunt. mooy ñi nga fi nekkal ci biir kër gi li ñu gis ci yow sañ nañ koo gis, mën nañ ko, ndax sa njaboot la. waaye ab jàmbur la lislaam mayut moom yenn yi. lislaam dafa fiir torop ci diggante góor ak jigéen. seenub jegeyante sax lislaam da koy bañ sore, waxuntuma nag wéetaay. alxaaji Malik Si dafa wax ni wéetaayu góor ak jigéen bi ci xelam xawee dal, xaw la wax da xaw a dal, mooy ab bërlër buy toor a jóge ci kaw taabal ji jublu néegu góor, ak jigéen juy door a wàcc ci kaw taabal ji door a wasin. nee na ñaar ñoo jàll seenu wéetaay xelam xaw na cee dal. waaye ñaar ñooñu moom yaakaar naa ko ne day daw morom bi, waaye nee na boobu la ci xaw a dal. loolu lépp mooy lislaam ci boppam. même gis nga ab néew bu tëddee, boo bëggee xam góor la ak jigéen la rek xool fu imam bi taxaw. bu imam bi taxawee ca mbagg ya jigéen la, bu dee góor a ci digg ba lay taxaw. loolu fiiraange doo nga tax lislaam di ko def. ki nga xamante daa faatu te mu wóor na bi muy dund suñ la ko mayoon mën nga koo denc jabar, bu faatoo jàgg képp dañ lay tere nga jàpp ca, dañ la koy tere. na ko jëkkëram ak i doomam ak i càmmiñam dañ ko jàppoo, waaye yow moom dañ la koy tere. yooyu yëpp ay wàccuwaay la yoo xamante ni lislaam tënkoon na ko ci wàccuwaay bu ñu war a jox jigéen. mooy kon deesu leen xor ñoññal, deesu leen mettital, deesu leen teg lu ngeen mënut, deesu leen bunduxataal, te lu am danañ ko bokk ak yéen. waaye nga gis ni ak cër boobu yi lislaam jox jigéen, nga xam ne yonent bi xutba bi mu mujj a def ci Arafa dañuy dénk naa leen
jigéen ñi aw yiw laa leen ci dénk nag. ñu gis kon ay taxawaay yu am njariñ yoo xamante ni jur na ay résultat te jigéen taxaw ko. ñu ni kon ndax jigéen du xool wetu ndi joram ñoo ñi nga xamante ni nii ay jigéen lañ ni moom te taxaw ba indi résultat, wala dañuy xool côté gauche bi ñi nga xamante ni nii lu négatif rek lañ fi indi. waaye yaakaar ni royukaay am na. ñu xool ca sayyidatuna Khadija soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. yonent bi Khadija mage na ko fukki at ak juróom, waaye teewut sallallahu alayhi wa sallam denc ko. yàlla dogal na itam moom moo ko gisaloon boppam bëgg ko, dugal ko ci biir ab liggéeyam ndax ak jubam, ndax ak mbaaxam akuk laabiiram ak yéwénam. dem ba mu yàgg mu gis ni kii mat na ko boroom kër, donte moom moo ko mag, mu sàkk ñu jox ko ko. yàlla itam dëppale seeni mbir, sëy ba am. doom yi yonent bi jur ñëpp kenn képp la ci jurut, ñi ci des ñëpp moo leen jur. kon jigéen ju baax la yoo xamee lislaam du ko fàtte mukk ci taxawaayam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi takk na ko lu jiitu mu doonub yonent, ci 20 fukki atam ak juróom la ko yonent bi jël, fekk Xadija am 4 fukki at. ba yonent bi am 4 fukki at, kon fukki at ak juróom sëy nañ ko, yonent bi door a doon ab yonent. waaye nga xool taxawaayu Xadija, yonent bi daf daan wéet, dafa bëggoon wéetaay. ca àll ba la daan yóbbu as ndoxam, yóbbu tuuti lu mos, bu demee dana fa am ay fan door a del siwaat ci kër gi. waaye keroog ba ko Seydina Jibril fekkee ca xunti ma feeñu ko, te yonent bi musta gis Jibril, mu tiit tàggoog sagom ñëw ci kër gi. boo fekkuloon jigéen ju mat mën na faa doxee tëlbëti, waaye dafaa fekk jigéen ju dal, ju mën a recevoir, ju mën a encaisser, borom dënn bu yaatu, borom xol bu laabiir. mu ni ko giñ naa ni yow yàlla du la toroxal mukk. li ma xam ci yow ci mbaax, li ma xam ci yow ci ak yiiwee akuk laabiir ak mën a taxaw nit, suñ borom du la teg mukk lu dul noonu. loolu delloosi la. mu doon jamono jii fi mu ne nii boo jógee ci àll ba ak say xëxër, la la si jabar jëkk a wax mooy yow li lay dal di xamagoo ko, day wala sama àq toppee. waaw wala mu ne xamoon naa ko, xamoon naa ne mënu laa ñàkk dal, day curki jàmm. waaw nga xam ni moom dañ lay ràkkaaj waaye duñ la soutenir. kee moom nga gis ko ni mu dalale boroom këram, delloosi ko, boole koog nag ni ko xaaral ma xool ba xam li la dal jinne la wala malaaka la. daal di dindi ak musóoram, expérience, dindi musóoram. bi mu dindee musóor gi yonent bi dal, su musóoru waatee mu tàmbaliwaat, mu xam ni lii du jinne, malaaka la. da ci am ci malaaka yoo xam duñ gis boppu jigéen, mooy malaaka yërmande yi. waaye jinne moom faalewut ku mu ñuri sab sér ak ku ñuri sa bopp moom mu faalewu ko. moo tax mu xam ni du jinne. gannaaw bi nag la dem seetlu ko, ñu ni ko la dikkaloon yonent yàlla Muusaa moo dikkal sa waa ji. ni ko aka neexoon ma fekke ko ba mën koo jàppale, danañ ko génne ji de, waaye bis buñ ko génnee bu ma ko fekkoon danaa ko dimbali. te lañ xamee ni ci li muy wax nii dëgg la, ab yonent la. waaye nga xool Xadija ni mu fa taxawee, taxawaay bu rafet la ca taxaw. Xadija moom mii suñ borom dénk ko alal, dénk ko personnalité, mu protéger yonent bi. nga xam ne da daan dem ci jataay laaj ana soppe yi Muhammad, ñu naan ñoo ko sopp ñu ngi nii, mu jël àllam di leen may. di wax itam ana ñu ko noonu, ñu naan mu ngi nii, mu ne dama leen di neexal ndax bëgg ngeen sopp sama waa ji. loolu wuute na léegi ak lii di am. léegi bari na boroom kër yoo xamante ne ni seen càmmiñ yi jabar ya nawlootuñ leen, te la yàq seenub der seen jabar ya la ñoo yàq seenub der ca seen càmmiñ ya ba seen càmmiñ ya nawlootuñ leen. duñ la ko wax nag waaye considéré tuñ la. sama waa ji góorgóorlu woon dëgg la, sa càmmiña loola neex mën nga koo ñaan, am nga ci droit ci mu may la ko, waaye pour nga ñaan ko nag da nga yàq sa der borom kër.
waaw joxuma dépasse defaluma lii defaluma laa moom dana yàccaral ca kër ga da ko bàyyi ci sama kaw te yooyu yëpp yàlla xam na ni daanaka dara lu ci wér amul léeg-léeg mu doon dëgg nag waaye bu dee dëgg itam nag seetal waxin wu gën a rafet. nga gis ni Xadija taxawu na yonent bi taxawaay boo xamante ni nii Makka protégé woon na ko ci saay-saay si ba yiñ ko daan def ñemewuñoo agsi ci moom ndax baaxu Xadija ak personnalité ba at mi mu wàcceeb liggéey yonent bi amul xusni la ko tudde atum njàqare ndax Xadija daa faatu ñu teg ca diir bu tuuti bàyyi taxam bi nga xam ni moo ko yoroon nga xam ni ñoom ñaar ñoo ko protégé woon ñoom ñaar ñëpp génn àdduna yonent bi tudde at moom atum njàqare at mu tiis la ci moom mu daw yaram mu metti lool ci moom loolu taxawaayu jigéen la nga gis ni diir bi mu nekk Màkka benn soxna boobu la yor muy Xadija bi mu tàmbaliwaatee takk ñeneen mooy bi Xadija nelawee nga commencé waat denc ñi mu dencoon bokk na ci Aïsa nga xam ne bari na ay riwaayaat yu ñu soloo ci wàllu diine ci jigéen war koo taxawee Aïsa moo koy nettali maanaam xaddis yi nettali mbirum jigéen li ci ëpp Aïsa moo ko soloo ndax moo doon soxna si yonent bi moo doon wéetam te yonent bi moom la nu royloo te am na yoo xamante ni ba muy xew nun nekkunu fa fekke woon ko kon ku ko fekkee rek moo nu ca mën a wax atte ya ca lislaam dogal moo tax yonent bi doon wax ni xusu nisfay diinikum fi hadihi l xumayra jigéen ju ndaw ju xees ji seen genn wàllu diine jël leen ko ci moom kon jigéen daa war a am xam-xam bu baax Aïsa noonu la meloon waaye teewul nag jigéen rek la woon léeg-léeg fiiraange da ko daan dal ndax yonent bi li muy tudd Xadija dafa bari te jigéen itam loolu da koy déranger di tudd wu jëm lu bari da koy déranger parce que moo tax ñu ni jigéen ju fiirut amul waaye ku nëbb sëg fiiraange ba kenn xamu ko yonent bi nee na maa la warlul àjjana waaye jigéen ju fiirut moom amul Aïsa da daan wax yonent bi màggat moo xamante ni nii ba mu faatoo kenn xamul kañ la suñ borom wecceel la ko gone gu ndaw doo ko fàtte yonent bi ni ko mukk Xadija mun moo koo fàtte ci àdduna loolu itam ngor la goo xamante ni ni góor ñi it war nañ ko roye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañoo gaaw lool sama soxna si daa màggat te yaa ko mag yow mi ko fi indiwoon yaa ko mag waaw te dañoo gaaw lool ci daa màggat ak moom xamatul dara te yooyu yëpp mooy pexe bëgg a duggaat faneen rek boo bëggee duggaat faneen lislaam may na la ko waaye nag bul sikkal ki fi newoon ndax ay jafe-jafe rek lay indi jafe-jafe sikkal ki fi newoon ba takkiwaat kaneen mooy sa kër yaa fa sanc coow yaa ko fa samp yow yaa yàq kër gi yow mi boroom kër gi yaa ko yàq kër nag bu ko boroom yàqee du neex a defar mooy dañuy bàyyi fii seen aawa dem fële di fa labatu ndaw di ko xamal ni ko sama aawa bi moom dafa màggal boole ko xel mi daa neexul xamut li ko war yi dafa sàggane dafa ma nangam ak nangam yow laa bëgg nga ñëw seereel ma samay mbir fii nangam ak nangam ba kay jàpp ni moom ab dof lay fekk si mu ñëw nga yendoo céetal ba ngoon nga dajale nit ñi naan damay dénkaane naa ko dama bëgg nga jiitu kii topp ci yow kii moom xam na ni li ngay wax du dëgg ci yow ndax la nga ko waxoon ci seen kër bokkut ak li nga wax ci mbooloom moom fasul yéene topp ci dof te yow sóoraale woo ko woon mooy yaa tasaare sa kër yaa ko tas yonent bi daa daan àgg ci léeg-léeg mu invité jeeg ji reyal leen ab gàtt ngir ni xariti Xadija lañ ngir bégal leen loolu yonent bi daan na ko def sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi itam amoon taxawaay lool ci wetam su xare jotee du ñu yor jaas yi waaye danañ tànq seenum ndox takk seen ndigg ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor gu daanu su la deret sangee ñooy dindi fomp deret ji ba mu set defal la ci garab takkal la ko boo maree ñu may la ndox loolu jigéen ñi doon nañ ko def ca jamono jooja nga gis ni itam ni saa yu lislaam mosaa soxla danañ joxe seen alal bu baax a baax daanañ yolomale itam seeni borom kër
ngir ñu dem ca yitte jooju lislaam soxla. loolu lu am solo la nga gis ne su fekkee jamono yooyu daa sori ci yow mën na noo wàcc ba mu gën a suufe andi jaaratullaahi Mariama Bousso muy jigéen joo xamante ne nii ña ko jiitu ku ko ci mën nekku ci ñi mujj gannaaw mit ku mel ni moom du ci ne ci yitte ju kawe ak nangoo jaamu yàlla ak jariñ bindeefi yàlla yi ak warmal nag borom këram muy sëñ Mor Anta Sali ndax bokk yi jigéen rek moo sañ ni ëtt bi ma wàcc danaa fi jur lu mel ni borom kër gi mbaa lu ko gën jigéen dong ko sañ. góor moom amut boobu sañ-sañ góor daal sañ nañ duma takk ku ñaaw loolu moom góor sañ na waaye doom ji mel nangam lay jur moom góor sañu ko jigéen na ko sañ. moo tax ñu ni jigéen ci biir lislaam lañ ko war a yar ndax loxo njaboot gi ci loxoom la ñuy njëkkee kon bu yaruwut mënta yare. jigéen bu xamut li ko war mënta teg nit ci aw yoon te dara ju joo mën a am nag sa juróom-ñaari at yu jëkk ci loxoy jigéen ñi képp ngay nekk. kon loxo yi ñi nga nekk suñu xamut li leen war yàqute dikk na loolu tax ñu ni jigéen daa war a jàng ndax faaqidu shay la yu'ti te jigéen bu jàngul mënta yaru njaboot te nun nag suñ société bi fonku nu njàngum jigéen dañuy wax naan jigéen njàngum jigéen jërta sori njàngum jigéen rek ka jaral sori soo jàngalee benn jigéen aw xeet nga jàngal aw askan boo jàngalee benn góor dong nga jàngal. kon jigéen ñi mat nañoo taxaw ci ñu xam seen diine te nangu ko jëfee xam itam doxalinu àdduna ndax daa am lu ngeen nu téye ci suñu wàllu àdduna te bu ngeen ko xamut loolu du sotti moo tax ñu war cee taxaw bu baax ci xoolaat yar bi. moo tax kii ñu bëgg a jël exemple ndeyam sëñ daara la woon astowaalo da doon jàngale moo jàngal soxna jaara jàngal magi soxna jaara jàngal ñeneen nit ñoo xamante ni du ñaar ñooñ ndax daara la yoroon di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam kooku kum yar mën naa baax. loolu tax soxna jaara melokaan bi yar ba da cay am solo lool ndax ndey ja moo tax ca njëlbeen ma waxoon ni ndey dañ koy tànn ñeent nag la nu lislaam wax yu ñuy tànne waaye benn ci gën yi ci des ayut waaye baaxul ayut nag waaye amul résultat mooy taar ndaw si daa rafet faaw ma jël loolu dana am ndaw si daa bokk ci yax bu rëy ni ko sénégalais di waxe te doonte kenn ab yaxam tuutu ndax ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko ndaw si daa am personnalité mooy femme d'affaires la wala businessman la léegi jàpp naa ni bu ma ci duggee dana mën a soutenir wala jikkoom ak diineem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni digal naa leen bu ngeen di jël na ngeen jël borom jikko ju rafet borom diine bu ngeen ko defut dóor ngeen seen loxo ci ëkk ndax taar moom day wàññi saa yoo xëyee day gën di wàññi am ñaawaay ko ëpp kóllëre ndax moom saa yu xëyee day dolli ko taar moom day wàññi alal ganuk dof la moom buy ñëw du tàggoo buy dem du tàggoo waaw man nga ko séen ci barab ba tax nga tegale say bagage boo naan ci mu naan may nga di dem yoon kon faaw ñu xam li ñuy jël su ko defee nag jigéen ji nga xamante ni dañ koo yar ci diine mooy tax ëtt bi mu wàcc mu xam ban rôle la fi mën a jouer ba am fi njaboot gu barkeel looloo taxoon soxna jaara biñ ko amee xalaatu jox ko sëñ Mor Anta Sali ba muy dem daa laaj ña ko fa jiitu woon lu doon seen xalaat ndax moom fekkewu ko
te ka ko fa jiitu turandoow yaay ma ko yor ñoo bokk fu ñu yaroo muy soxna Anta Ndiaye. te Anta Ndiaye itam la ko yóbbu kër sëñ Mor Anta Sali mooy sëñ Mor Anta Sali ab càmmiñal soxna Anta Ndiaye daa takk soxna may njëkke soxna Anta Ndiaye. soxna Anta Ndiaye ñëw ngir wàcce gan nga fomm te la ñuy togg nañ ko ba bare. soxna Anta Ndiaye laaj ni ndax néeg bi mën na fee wàcc moom miñ mayoon njëkke li ñu ni ko loolu mën naa ne man ngeen a ànd diina nangu na ko mu ne nañ ko fas ndax ñee moom gàcc gi ñu bëgg a teg càmmiñam lii moom du ko nangu. loolu ngor dëgg la ak mbaax dëgg la te ab jaam du wàcc yàlla des. waaye ñu ni ko yow néeg bii nga wàcc léegi ni fas fi yéene sëy loo fi bëgg mu ni danaa fi sëy ba jur fi ab jant ak weer. jant ak weer nag kuy bañ ñu tiim la da nga doxul ci kaw suuf te ku xawal maam Cheikh Anta xam ni ab jant la ku xool suñu affaire ñaar ñooy ñi mu am ak jigéen ña kër yañ dem ay wàllu yu lañ fa jur. góor ñi mat nañ sëkk sangub jamono loolu tax soxna Jaara bañ ne kër sëñ Mor Anta Sali nga jëm mu laaj ni soxna Anta Ndiaye moo ma fa jiitu woon lu mu wax ñu ni ko Anta Ndiaye day nee na woon moom kër ga dana fa sëy ba am fa jant ak weer. soxna Jaara ni jant ak weer de moom lu leen gën a kawe amut te jàng naa ci alxuraan ñu ni Seydina Muhammad mooy mujj gi yonent ab yonent di tuwàccaat nde bu dul woon loolu de ma mën a waat ni danaa fa jurub yonent waaye danaa fa jur asamaan si leen ëmb. ñooñu nuñ mën a toll Sëñ Tuubaa seen kilifa loolu volontaire ub jigéen la bëgg suñ jigéen ñi toll ci biir néegu sëy volontaire boobu bi soxna Jaara jëloon ngeen jël ko ci seen biir néegi sëy yàlla gën a baax ci démb de yàlla gën a baax ci démb waaw li muy joxe am na cër yu mu joxeegut yoo xam mi ngi mu tëye ba léegi nan ci wuti te mën naa ne loolu taxawaay la boo xamante ne ni soxna si def na ko waaye yemu ca mooy loolu yi mu wax engagement boobu bii mu jël ci biir néegub sëy daa dox tànk yuy wane ni moom la mu waxoon ma nga ca loolu lu am solo la waaw noonu nag fii ñu xam ne fi lañ xëccu jëm baaxul ndax sëy moom ngir yàlla rek moo ko tax a jóg boo bëggee résultat ñu gis ni kon farlu gu mu farloo ci ak jaamu yàllaam moo tax ñu tudde ko jaaratullaahi dëkkaaleb suñ borom bi daa farlu diggam ak boromam mooy daa am lu ko yàlla digal loo xamante ni Sëñ Mor Anta Sali digalu ko yàlla moo ko digal mu xam ko xam ni itam diggam ak Sëñ Mor Anta Sali am na lu ci war muy doy kilifaam bokk yi boroom kër nawle la waaye du moroom boroom kër nawle la waaye du moroom ay àqam itam dafa diis bu leen ko jàppee mukk lu woyof àqi boroom kër moo tax ñu ni jigéen li gën ci moom mooy mu jiitu boroom këram jéggal ko ba pare ñaanal ko loolu moo gën ci boroom ji jigéen moo gën ci moom bokkut ak nag li ngeen bëgg moom moo ji fi waaye li gën ci yéen moom mooy ngeen jiitu sa boroom kër jéggal la àq yi dox seen diggante ba pare ñaanal la ndax dañu àq yi jigéen ameel boroom këram su fekkoon boroom këram daa xiif buy bëgg a dee nga dagg sa ween yi togg ko jox ko mu lekk taxul nga jot àqam ñu ni bu fekkoon sa boroom kër yaramam yépp daa taab yi bëndandoo fenn fu ci nekk dëtt ji di ball nga yor saw làmmiñ di ko mar ba dëtt ji set nga wanaasu ko taxul nga jot àqam kon la neen la loo xam ne bokkut ak nii ko jamono ma ndax loolu jigéen ñaa ngi koy bàyyi xel moo tax séeb laa waxoon ni doom bu nampee merum baayam su baaxee lu yàlla dogal la ci moom waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax nga merloo sa borom kër ba pare di nampal sa doom yaa ngi koy posene te léegi jigéen ñi boo meree dañ naa la màttal say tuñ boo ma nee maam faalewuma sa mer parce que njëlbeen gi dañ dul xam lu muy wàññi te loo leen wax ngir laa biiri leen ñu jàpp ni da nga leen a bëgg a not
bala ñoo walanteeru nag fekk li yàqu-yàqu na ba pare. bokk yi liggéeyub ndey bi tax ñuy wax fanweeri weer képp la, mooy bi nga wannee aw lor ba doom ji fer, loolu la doom jooju moom. soo amaatee jeneen doom fa nga wannee lor ba doom ji fer, loolu la moom. moo tax doom yi wuute, moo tax ñu ni lu sikk ci doom nday xam na ko, lu sikk ci doom nday xam na fa mu ko toppi. loola jaaxal ci sa bopp wéetal ak sa yaay bu la nëbbutu dana la wax fa mu ko fekk, te yooyu duñ ko bàyyi xel. waaye bu doon togg rek ak fóot ak bale ëtt bi, loolu sa doom yëpp war a niroo ko. ba nga wàccee ci kër gi ba léegi loolu ngay def, ay togg fóot tilim fóot mu tax nga bale. kon loolu du liggéey bi. liggéey bi nangu la ak nangu, xol bu nangu. nit bu xasee nangu xamatul lu jaadu ak lu jaadu, loo ko teg mu dem. mag ñi sax ndey ju nangu lañ daan wax, léegi la jamono naan ndey liggéeyum ndey liggéeyum ndey, waaye ndey ju nangu lañ daan. te foofu la différence bi nag. soxna si foofu yi rek lu tegoon tànkam, boole ko seetlu biir goo xamante ni nii jigéen am nam xel ba tàyyi te xel ma àggu ci. soxna Jaara bi muy toll ci amul njaboot, amul jenn doom ju ñëw jamono te juróom-ñeenti weer yi mu ànd ak yow wóoru ko, dafa daan woor. boole ko bu amee ngantul jigéen du nàmpal doomam. loolu bariwul jigéen ñu ko xam. loolu suñu borom defaloon na ko. boo demee ci siiratu Seexul Xadim bi Abdallah Alawi bind ci jamono yi Sëñ Tuubaa la ko bind, téere ba Sëñ Tuubaa liir na ko ba mu jeex. boo demee ma nga ci biir téere ba, te bu du woon dëgg mu dindi ko. nga gis ni jublu goog yi mu jublu yàlla daf ci tàggat njabootam, ndax loolu la nàmp, loolu la xam. buy wax ak njabootam ci fàttali leen cër yi nit yàlla yi amoon, góor yàlla yi fañ doon teg seen tànk, ci loolu lay waxtaan ak ñoom. Sëñ Tuubaa bi mi tàmbali taxaw guddi fanaanee taxaw, booba dalagul jàng. boo demee ci Minan Baaxil Xadim Sëñ Basiiru nettali na ko, te nee na booba daa dégg yaayam naan góor yàlla ya dañ daan fanaanee taxaw. nga xam ni dalagul jàng, xamul lu muy wax, day taxaw rek, bu taxawee ba sonn doxantu dikkaat taxawaat, te booba dalagul jàng, xamagul sax lu muy wax. loolu ndey ju tege ci yoon ak ko may. nun suñ doom yii saaga la ñuy jànge wax, saaga am pecc la ñuy jànge bi yëngutu, seen yaay yee leen di tëgal di leen tàjju ñuy pàkkar ñi, fuñ jaar doon pecc kat. saaga la ñuy jànge wax, ko ci tàmbali saaga yaayam da koy def théâtre. naa ko nga ni lan mu ni mu saaga dagg ci fu mu gën a ñaawee nga ree tàpp ko. léeg-léeg sax nga gis ñi nga yeb di leen ko joxoñ naa ko saagal kii. moom nga xool ni mu doon yaree doomam, mooy di leen nettali. boole ko fonk borom këram lool ba àgg ci lool, mooy relation bi dox seen diggante téye na ko. nettali nañ fii ni war naa togg matt ma tooy, mu ëmb ay sëram, jël gaal ga toj ko togge ko ndékki. nun bari na ndékki lu naaje te gaas ba daa jeex ba pare dañ ko fàtte woon a wax, wala dañoo fàtte jënd kër yi, te sunu càggante la. soo génnee ci biir dëkk bi fi mu doon nii ñi fiy jaay cere ci mbedd yeeg jaaykati ndékki yëpp borom kër yee koy jënd, te ñoo nga bàyyi jeeg ji ci biir kër ga. mooy jeeg ji sàggan nañ, dañu war a taxawe wutatuñ barke, lu luxe la ñuy wut. gone yi xëy ci kër yëpp, gone gu ci xëy fi mu doon nii da nga koy jox saagam, daggal ko morso mburu jox ko 100 francs ni ko boo génnee jëndal loo ci def. kay jaay nam farloo ba bu fa sa doom jaaree fekk ko fa ba man koo jaay, boo ko farloo woon sa doom dana ndékki door a génn kër gi. waaye ndax njaboot gi ñor nanu, njaboot gi ñorunu. ñi ci doon ay femmes intellectuelles tey liggéey fi mu doon nii, seen directeurs yi ci fa ñuy poste yi ñuy liggéey ñoo leen gënal seen borom kër yi. lépp borom kër gi dañ koy batale, ndax damay bañ a tardé, te bu ma tardé mën naa am bu ma demee directeur bi wala nangam. kee àdduna ngeen seq, kii àllaaxira ngeen seq, nga jël sa àllaaxira jaay ko jënde ko sa àdduna.
foo jëm. te yooyu yëpp ay erreur la yoo xamante ni ñu ngi bàyyi mu jàll te loolu noo ko yóbbee suñu bopp. bu ñuy dem duñ la tàggu dañuy solo ba jekk ne la ma dem fii te ñëw xamoo foofu fan la ma dem fii rek te ñëw. tàmmatuñ solu toog sangu solu rek toog ci kër gi moo tax ko ci solo sa doom jàpp ci sama bu yaay foo jëm nga naa ko may ma sama jàmm jëm ma fenn dalaa miinut ci solo saa yoo solo xam na ni dangaa dàpp yoon. yooyu yëpp ay erreur la. waxante gi sa borom kër wax nga teg ca baat romb kook say dàll sa baat gën a suufee baatam mu toog ci suuf nga toog ca kaw tiim ko. fi mu toll nii ku ci am rakk ju jigéen wala mag ju jigéen ju la nuy si buy nuy sa borom kër da ngay gis mu sukk ba àgg suuf waaye yow da nga naan jom mu taxaw léeg-léeg fi mu toll nii ci fauteuil bi sa borom kër toog ci baraab bi ngay toog tiim ko moom sa mag jooju toog ci suuf da nga koy ree sax jàpp ni kii daal ab innocent la rek nii mu dem ndax waa ji daal jërul tooga ci kaw. yooyu yëpp ay erreur la yoo xamante ni mi ngi am boole kook fexe ba doom yi deetuñu jariñ bàyyi ndax yaay yi gëm loo leen loo xamante dëgg. boo yoree ñaari soxna ñett daanaka loo yëkkati naa ko jox paa bi mère bi ne la loolu ëpp na ndax mi ngi sóoraale ni boo ko joxee wujjam yee rek la koy joxaat wala ñu xamal ne la sa baay damaa bañ toppatoowuma diw mee nangam ak nangam ba am na gone yoo xam ne am nañu wërsëg waaye mënuñoo jariñ seen baay dara. te doom képp ku fexe ba dox diggam ak baayam bu àndee ki moroomam ñu raw ko na nga la wóor ne yaa tënk ay tànkam la nga ko waroon a wax mooy joxoñ ko baayam. yooyu nag gone du ko xam nga kañ la ko gone di xam mooy gone bu takkee jabar lay xam ne ndekete paa beeg mère bi saa yu ñu musee daje mère bee tooñ loolu boo amee jabar nga koy xam boo amee jabar nga xam ne ndekete paa beeg mère bi saa yu ñu musee xuloo rek mère bee tooñ boo amee jabar nga koy xam dañ lay def yu sew yoo xamante ni mënoo koo nettali kenn da ngay dëgg bal bi mu jàll rek nga xam ne nag paa bi ndekete mook mère bi nii lañ dëkkee woon rek paa bee mën a muñ rek ba nga jàpp ni yaa fi gën day léegi-léegi nga xam ne mère bee mën a muñ ba nga jàpp ni yaa fi gën baay waaye am na yu ne ci biir yu sew yoo xamante ni pour nga dund ko da nga cay àgg yu mat a bàyyi xel la mooy am na fu nu diine jële am na fu mu nu yóbbu nun am na fu nu yóbbul suñu bopp fii nu diine teg nag foofoo gën ci ñun moo nuy may tax ak àdduna moo nu may tax ak àllaaxira ndamul jigéen weesuwut jur doom mu tekki nga dee dem àjjana ndamul jigéen weesuwu ko boo ne jur doom mu tekki nag ñu defee ni R plus nangam la wala day yor 8-8 mbaa day yor poste nomination boo xamante ne ni salaire ba daal doon loolu ab sàcc bu raw sax mën na koo am loolu du tekki déedéet tekki mooy jub tegu ci yoon loolu rek mooy jigéen ñu baax ñii foofu lañ yor soxna Jaara foofu yi la jaar soxna Aminta Lo ak dundam yàggut waaye foofu yi rek la jaar fanweeri at ak juróom la fi def ci yoon wi lu kenn deful waaw ndax sëñ Tuubaa war a génn àdduna mu ni léegi sëñ bi bu fekkee sa borom soxla na sama roog yi ma demal la nga des kon diggante 1892 ba 1927 ci dunduk soxna Aminta Lo la bokk kon yoon wi bu amee njariñ tey ñun ban di ko jariñoo liggéeyu jigéen la ndax bu nanguloon a dem sëñ bi dana dem te bu sëñ bi demoon yoon wi du taxaw du agsi fi du mel nii mu mel waaye projet suñ borooma boo xam scénario bi suñ borooma ko moo ko bind ba fay suyee film bi résultat bi mooy lee mu jur soxna Faatma lu jigéen gàtt-gàttum nopp dégg keroog biñ ko yóbboo Tuubaa ba muy dem tindoo di nañ ko may mu jaar ci armeel yi bi mu jaaree ci armeel yi dañu loo fi def dañi ndey dikke lay wut ndey dikke te ci armeel yi la koy wute ndax ñoom kat bañ sancee seen kër yooyee ak tey delluwaatuñ fañ jóge woon am néew moom jógaatul delluwaat fa mu dëkk te moom fasut yéene dellu ndax ba muy ñëw ñu bari dañ ne du fa toog ndax ci këru buur la jóge jëm ci daara waaye moom mu wan leen ni leen maa fay toog nag volontaire moo tax gis nañ lim ko jural keroog bi mu nawee sëñ Falloo ko jullee moo ni faat maa ngi nii maa jëkk ci moom maa ci mujj musta xar woog musta tukki fenn bay séddaleb sëriñ soxna Loo Jóob mii fu mujj nga xam ni dund ngeen ko gis ngeen ñaar ñi fi am bariwuñ ñaar du kot sëñ Mbàkke Mohamed Abdoul Fattah waaye la Balla Maam Touré waxoon soxna Aminta Lo ni ko jabootoo ci kër sëñ Tuubaa de ñaari doom dong nga fi jur ni ko bari doom nag bari bàmmeel dong lay tekki nag waaye jur ñu ñëpp xam doy na waaye bari doom moom bari bàmmeel dong lay tekki amut njariñ waaye jur ñu ñëpp xam nag loolu moo jafe moo tax maam soxna mus nay wax sëñ Abdou Fattah naa ko
doom ju baax day ni mu baaxee di ci sant yàlla ci nii mu mel Sëñ Abdou Fatah ni ko doom ju baax baax na waaye ndey ju baax a ko gën ndey ju baax moo gën doom ju baax doom bu dëngee mënees na ko wëlbati waaye ndey ju dëng moom wala yaasu billah noo ngi wàcce foofu sunu kàddu yal na suñu borom boole dimbali te defal nu tawfiq yal na yàlla defal sutura su sax dak kilifa yi yal nañ fi yàgg te suñu borom wéral seen i cër te yaatal seen wërsëg barakatu Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.